xam nga bii moom la ñuy wax àdduna lu naqadee xam la chaque jour suñu borom wane ci boppam jaarale ko ci suñu bopp ngir ñu mën koo xam mbaa boo kéemtaani yàlla yi adduna cër la àllaaxira cër la ñaari yëpp na nga war a fabee ndor waaye booy gën a ŋàbb sa ŋàbbal àllaaxira adduna nga cof ko ndax soo ko coful mu cof la nanga ko sàkku nag sàkk goo xam ne da lay dëgëral waaye bul bëgg cër ba mujj suufeel sa bopp faane bul bëgg cër ba mujj suufeel sa bopp ndeysaan ndax nit dana bëgg cër ba suufeel boppam ndax àdduna lépp lu ngay xacc ba jàpp na cër la nit rappal na ko te jamono boobu yaa ngi ko bëgg a noose di si nuyu nag sama xarit sama soppe sama sëriñ Baye Sëriñ Cheikh Lo nga xam ne suñ gàmm gu mag fa de sa ndaam suba la faane àdduna cër ki ko bëgg ku koy sàkku jaaree ko ci am mbaam man sa ñàkk du fendi mukk ndax waxtu wu ñàkk wi wëgg a fendi rek nga daw wutali leneen te bu yàggee ne da ngay mujj suufe lool adduna doomu aadama bi ngay dundee ñett ko composé ñett moom la ñuy wax jëmm ak xel ak ruur ñett yooyu composé ko ne benn bu nekk dafay dund am na li muy dunde bu fekkee jëmm la nag lekk ak naan moo koy dundal nañ ko bàyyee borom waaye bu fekkee xel la nag xelaat ak gëstu moo koy dundal waaye dafa duñ ko léegi nag bu dee ruuxu la nag jaamu yàlla moo koy dundal waaye yii fañ ko safaane léegi fañ ko wutale ndax xel mi ngay xelaat ba si gëstu moo lay dimbale nga mën a nekk si àdduna nekkin boo xam ne dana rafet ak ñu ngi ko nekkal ruugu ngay dundale si jaamu yàlla moo lay dimbale ëllëg boo nekkee fële fay gi mën a teew jëmm ji ngay dundale lekk ak naan nag moo lay may kattan kooku nañ ko bàyyee borom bi moo ko gàddul ñëpp dem bi réew ñaaw jukko suufee jukka rawul nga dëkk ci dëkk sa bunt kër nekk ba yéen ñëpp dajee ci mbedd mi ngeen sartalante waxtaan ne dëkk bi nañ ko setal nañ ko toppatoo te nag dañuy wax ne di bari di setal bañ a tilimal moo ko gën te yow loolu ñuy def bokkoo ci mukk kon yow sa jukko suufee waaye lu muy suufee moo tane koo xam ne dëkk ba la dëkk ba màgg ba buñ tuddee turam bu ci tegu turu baayam kenn du ko xam yàlla na ci yàlla musal ndeysaan nit ki da ngay fexe nga tunqam sa turu baay yóbbaale waaye bu la sa turu baay yóbbaale démb bi réew mi acca yéen ci émission bu mag bi ci ndéwali yem ak tey ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet atu 2024 mboolem fi waaye nekk fekk nañ dafa wax la asalaamaaleykum xam nga adduna ndaanaan la fas la woo xam ne waxtu woo ko waree tegge na nekk teggi nga tong ci say mbokk nga jéttalee ko sutura nuxuraa ko muñ laxabee ko laa biir làbbale ko ci xelum xel
wala si xàllum xel di teggi na ndax ku góorgóorlu di teggi ba këpp da ngay xas lu yaay kon nañ góorgóorlu daf suñu bàyyi nawle ndax bàyyi ci biir kër gi kat bànneex rek la dajeet waaye lépp ndeyu la wax la nag dégg la laaj démbi réew mi acca maa ngi nuyu mboolem koo xam ne ñun foo mën a féetee dañu bàyyi xel rawatina sama dëkk ba njaañeen répp wallaay ndeysaan ana doomu seen naa la ji Aliou Dramé nee na moom émission bi foo koy bàyyi xel di kal alaaji Layin Gueye maam Layin Gueye alaaji Amadou Gueye ak sama xarit ba démbi réew alaaji Malick Gueye ak sa ngéyeen yéen a moom jël leen waay wallahi jamono mooy ndaanaan keneen kuy wax ne yaay ndaanaan fañ lay nax nee naa ku koy dàq nag sa ñàkk du fen du mukk soo xamee lii yaa ngay yóotu leneen mag ñi ñoo ko xamoon démbir xam nga lii nag lu koy waral ba nit ñi di daw di këpp ngir àdduna ñàkkaa waxtaanee mag ñi ñoo ko waral ak ñàkkaa waxtaan waaye bu ñu doon waxtaan kenn ku nekk rek da nga xam fooy teg sa tànk démbir